campagne vote bi nu mu commencé ni ñu ñaan yalla mu ek non ci jamm ndax amna dal bo ñëw ci centre bi sa da ngay xamné amna dal té wax dëgg yalla information ñam dégg guñu fenn fo xamné amna violence wala dara ñu ñaan yalla li gën ci Sénégal yalla ko suñu borom def ku sañu nak sa candidat ngay ñaanal may ñaanal sama candidat mu am deuxième mandat bu sedd guuy ndax tendance yi woné nañ ko ndax limu liggé ci Sénégal lim fi def ba ñame indépendance ba tay wax dëgg yalla bo gëmé sax bo lambé di nga daj